leen di ziar bu baax mbokk yi jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi fii si stade ñu ngi fii si Madinatu Salaam si Serigne Saliou ndigal Thioune di célébrer li nga xam ne mooy màggalu 17 avril màggalu 17 avril nag am benn particularité bu mu am si Thiantacoum ndax mooy mission bi début mission bi fii si Madinatu Salaam ñu déglu xasida yi ak li nga xam ne moom mooy acclamation xasida yi sëriñ bi moo génn nii di jubal si li nga xam ne moom mooy si bâche bi di leen fàttali ne ñu ngi fii si Madinatu Salaam mooy 17 avril nag am na lu muy قديما